xewati fii ci réew mi te yaakaar naa ni jàngat ak leçon rek lañ ci war a jëlee ba tax na yu bëree bëri ñun sénégalais yi waratuñu sëñ Xaadim kon mbiru far baa ngi noonu ba léegi nag gis naa ci loo xam ne wallahi bi sarafil Qur'an sëñ Xaadim moo ma taxoon a jóg waaye la ma ca gisoon dara lu ci sedd waaw lenn lu ci sedd amu ci woon wallaahi azim waaw lenn lu ci sedd amu ci woon loo xam ne lu doy waar lu yàgg wax la sax waaw lu ma yàgg wax la ba tax ma ne nañ ko far ba wala sax nañ ko far mbokkoo wala nañ ko far bokk ci seen wet wala sax ñu bañ ko far mbokk waaw ñu fañ ko mbokk yooyu yëpp ay code la yu ma codé rek waaye daal nañu ko def boo gis nañu ko waxtaanee waaye nag ñu bàyyi xel su fekkee ni lii ma gis am na lu ma ci xam nag mais dama ci comme balance laa yor moo tax ma waxee nii parce que bëgg naa ci biir àtte ba bëgg ci biir révélation yi ñépp xam ni sëñ maam Cheikh mi farul fii farul fële moom li mu fi nekkal mooy réew mi jàmmi réew mi waaw ak jàmmi réew mi waaye bu fekkee tamit ñii nga xam ne dañoo jël dërëmu réew mi nañu xam ne rey benn mbindeef li muy rëy rey benn bakkan jël alalu mbooloo ko gën a rëy parce que nag jël alalu mbooloo mën na waral ñàkk gane si ci réew mi mën na waral tamit nit xaru mi ngi bëgg a bëri te fekk na ñooñu xaru yow la parce que la ko te diggaluñu ko sax kenn mais comme jàngale la rek moo tax ñu koy wax ne xaru moom dara jaru ko ci àdduna waaye nit mën na dund loo xam ne mu jaral ko génn àdduna ngir mettiwaay bi ci réew mi gis nga fii ba tàyyi daana xew nit ku taal boppam ngir dund gi xamatul lu mu koy kiiyee nga gis koo xam ne tey presque dafa xaru mooy jug dem songu géej gi ngir ñàkk yaakaar te dara waralu ko lu dul alal ba ñu war a dundee mu demee boor lépp yi ñëpp am ku ne ko teel def ko lenn yi kenn sëñ Xaadim loolu lu doy waar la waaw kon bu fekkee ne am na ñu jël nañu xool seen aqulaay taala ñu delloowaat ci yëf yi te xam ni loolu moom dara jaru ko mën na jural tamit lu ci faatu rek ci bakkan yooyu daal yow la lu ci maanaam nit jëfandikoo loo xam ne sax du abetibam mais xiif dafa nekk lu doy waar loo xam ne lépp a gën xiif sëñ Xaadim te xiif mën na gën a réew ba doomi dëkk ba di jaay seen bopp te warul mal xiyaasu billah mën na waral ñu jëfandikoo loo xam ne du seen domaine ñu jëfandikoo ko te dara waralu ko lu dul ñàkk ak pauvreté kon pauvreté baaxul ci réew sëñ Xaadim kon nag alalu réew mi tamit ku ko jël waroo xaar sax ñu convoqué la waroo xaar sax ñu lay càmbar da nga war a gore génn ko waaye tamit bu fekkee kenn jëlut bu ñu ko teg ci mbiru politique ba tax sëñ Xaadim ñu jël kenn tëj ko te waroo koo tëj parce que liberté moom yàlla da koo bëgg de liberté jaam moom boo koy demee bay xañ nit ki liberté ndax amul prix alal lu muy yéeme sëñ Xaadim liberté moo ko gën a yéeme kon nag liberté jaam bi soo demee ba di ko xañ liberté rek war nga koo càmbar moo tax balance yàlla ne wax ximul wazna bil xisti wala tuxsirul misaan waaw te tamit misaan bii nii di xam-xam bii mooy tribunal rek mooy justice rek waaw kon justice bi daal na indépendant lu ñu war a aw rek ñu awale ko ci yoon parce que man sëñ Xaadim li ma xam ci réew mi bëri na te am na yoo xam ne nag sëñ Xaadim du ma ko nangu su naree am rek danaa ci yee doomu aadama yi ñu xam parce que dafay bëri yu ñuy comprendre ci forme ak ci fond waaye dañuy maanu ci benn wet rek nag xam wuti nit ñi dafa laaj maanu waaye am na loo xam ne nag su nit ñi paree nag ba mu nar a am fii ci réew mi innocent yi nar ca deewati raq yeeg jarbaat yi nar ca deewati sëñ Xaadim loolu képp ku ci noppi rek complice ngay doon waaw kon nag ñu ngi leen di surveiller di leen xool nag di ñaanal daal que le meilleur gagne waaye di leen ñaanal daal jàmm réew mi waaye nag xëccoo poñetu àdduna sëñ Xaadim ba indi naka su dul noonu ci réew mi nag loolu moom maa lànk ba wut ku may lànkale loolu sëñ Xaadim duñ ko nangu waaw sëñ Xaadim kon mbiru far ba daal mi ngi noonu waaw képp koo xam ne daal def na te ñu jaarale ko mu leer na ni ñoo def waaw na justice génn rek def liggéeyam ci képp koo xam ne jëloon nga alalu réew mi mu delloo si ko waaye nag kenn koo xam ne nag bu jëm ci wàllu diabolisation ak yoo xam ne ngir ñoom ñu gën fee toog gën fee yàgg intérêt yi kase ak nangam tax ñu bëgg a indiwaat loo xam ne fitna lay andi loolu it ñoom it nañ ko baax waaw kon daal leneen li ñu ngi koy bàyyi ak justice mu def liggéeyam ndax lenn li mbiru justice la waaye nañu wóolu suñu justice rek toog nag waaw di xool
waaw sëñ Xaadim. acca mi ngi noonu Serigne Mame Cheikh Fall Al Mizane moom ni ñu jàkkaarloo comme ni nga ko baaxoo tey ci aljuma ji di waxtaan ak moom ci lu dem ci wàllum actualité politique waaye ci wàllum réew mi waaye fas nañu yéene waxtaan moom également ci yu am solo yi nga xam ne da koy def ngir jàmmi doomu aadama yi. Fall ñu gis sortie bi nga xam ni moom la gouvernement bi def démb ginnaaw bi ñu publier li nga xam ne moo di rapport Cour des comptes ñu gis ni maanaam bâtiment yi nga xam ni wax nañu jaay nañ kook yenn yi nga xam ni jaay nañ kook lëmbët ak luubal gi nga xam ni feeñ na ci rapport bi ba ci li nga xam ni moo di ministre de la justice précaution yi mu si jël te sëñ Mame Cheikh yàgg wax lu ni mel tey ban jàngat ak fan la sëñ Mame Cheikh Fall taxawee ci li nga xam ni moo di interrogation bi nga xam ni moo di Mizane bi fan la mën a jëmee réew mi ak li nga xam ni moo di les acteurs politiques actuellement. waaw sëñ Xaadim mooy li ma yàgg révélé rek bi ma jëlee andi diggante ki nga xam ne mooy Léopold Sédar Senghor ak Mamadou Dia ci la indi woon diggante président Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy son excellence monsieur le président di président Bassirou. man foog naa ni sax dinañ jékki génnewaat beneen ne leen wala tey ñu wane ni ñoom ñuy wax amul signature ñoo waxul dëgg ni am na signature baa ngi nii loolu lu ci am solo la ndax dafa toll fenn foo xam ne yu ndaw yi ngiy xeeb mën na jur dara te sénégalais toll nañ fenn foo xam ne lu mën a xew rek yow na nga communiquer maanaam communiquer boo xam ne bu leer ci bopp doomu aadama yi mais bul wax ak parti di xëccoo ak nangam li ci gën a ëpp solo mooy mbooloo mi ak sénégalais yi ngay liggéeyal kon war na ni yenn sénégalais yi nga xam ne tey toog nañ te man biir na ma ni signature am na ci loo xam ne même boo jàngul xam nga signature li muy signifié ci mbir mu mën a doon booy ut extrait de naissance fan yee rek mën a soxla si li ko yéexaloon mooy signature dañ doon xaar signature am ca bu wane ni lii banque boo demee tamit dañuy fexe ba bu ñu lay jox ak lu mu mënti doon di nga signé mbir moo mën a doon kër rek da ngay signé lépp da ngay signé kon bi ñu waxee amul signature bu fekkee ni dañu ne dëgg la amul signature loolu sëñ Xaadim lu jarul yàqamti te loolu day nekk njuumte loo xam ne mën na juri fitna ëllëg ba noppi tamit ginnaaw bi nga xamee ne tamit dañu ne amul signature sëñ Xaadim loolu mbir la ci ak yeneen yoo xam ne tey sëñ Xaadim mën na am lu mu jur waaw ci mbiru Cour des comptes yi mu wax nag te feeñal ko nekk na yu catastrophe yoo xam ne moom ëpp naa def sëñ Xaadim te loolu daray àdduna jaru ko mooy li ma ko wax léegi rek wax naa ko dëxëñ naa ko ci biir mooy loo xam ne tey alalu mbooloo la kenn jël ko kooku mel na ni rey benn doomu aadama sax moo gënoon a sedd doon te baaxul nga jël alalu mbooloo ndax mbooloo ngay rey mbooloo yu dul jeex ngay rey kon loolu nag li mu wax bëri na te rëy na waaye daal bu amoon signature sëñ Xaadim dana kii beneen bi ci topp mooy tamit li ñu ne dañoo dem ba ci internet bi dañoo maanaam effacé li nga xamee ne mooy kii ya nekkoon ca internet ba loolu tamit day xaw a doy waa bu dee am na yooyu day mel ni yaa ngi defar mais jaru ko kon nañ deltuwaat ginnaaw xoolaat yëf yi waaw mu nekk loo xam ne daal nga teg ko ci ñun sénégalais yi bëgg nañ ko ñu liggéeyal sëñ Xaadim waaye ci biir liggéey yooyu yëpp sëñ Xaadim na nekk loo xam ne daal bés boo toggee ba mu ñor rek nga teg ko fi nekkatul yow ak ñoom boo moytuwul ñun ñooy jël yat fekk leen fa ñu ne leen nag ñuqi leen wala ñu jël ay alluwe xànjar léegi def ci seeni tur teg ko ci taal bi nag sëñ bi ndax suñu xaalis moom ku ko guux dañ ko guuxi waaw waaye nag tegal ñu lu leer rek loo xam ne biir na ni lii am na maanaam teguwul ci wàllu politique teguwul ci wàllu nàngam lu ko mooy nag boo jaareluwul mbir mu nekk ci yoon la muy jur sëñ Xaadim mën na waral xeex am nàngam am jur coow loo xam ne yëngalaat fitna yi waaw waaye nag loolu mooy Cour des comptes waaye sëñ Xaadim beneen bi ci topp mooy li nga xam ne ministre de la justice wax na ko mooy la ma waxoon ne ñu bari ci nguuru président Macky Sall ñu yaakaar ni mucc nañ fekk na muccagul bu ñu amul gàllaaj daañu dem sijjini ku yaakaar ni ñoom gaa yi bàyyi nañ leen bàyyiwuñ leen loolu rek lay signifier beneen bi ci topp tamit li ma ne woon mettiwaayu jamono ji wala na gudd war a neex bu ngeen maytuwul du gudd du neex laajaguñ ma naka ci pexe de loolu nag mën naa jur benn ministre ba de wax na ni malgré metti na nangam mais am nañ ci solution su ma ko bëggut a juum day
xam ma nag fu mu ko teg ci forme waaye ca fond ba moom dinaa ne ko amagoo ci solution. waaw bi ñu fi toogee ba léegi nag jàmbaar lan de. buntu bu ne jéem nañ ko tijji waaye affaire yi nag kàkkaaral. parce que loo gis code la loo gis